dal leen ak jàmm ci seen émission taxaw seetlu mi nga xam ni jataayu xam-xamu mbay la moom nag day seet ak saytu bépp information boo xam ne dinañu jëriñ ngir ëllëg ñu xam nu ñuy taxawee ci mbayum Sénégal ak àddina yéen ñi ñuy topp yëgoon ngeen sunu tukki bi nu amaloon Arusha te Tanzanie fekk fi waa Rixvan nga xam ni compagnie bu mag la ci àddina di def jiw ñoom nag am na ay jataay yoo xam ni ngoon gi dañ ko doon waxtaanee ci ñoom lu ñuy liggéey ak nan lañu gisee ëllëgu mbay meeg sun activité ci yi jataay nag laa tànn bi nga xam ni soxna Ingbor Kilédier animé woon na ko di waxtaanee ci ëllëgu mbay mi ci Afrique ak monde bi kon nag boobu laa leen bëgg tegal tëral leen ko ñu waxtaanee ko bàyyi ci xel kon te mu waxtaan wi mooy coppite yi ànd ak jamono ak seeni njeexital ci mbay mi Rixvan dafa jàpp ni ëllëg lu ñuy sóoraale tey la bu ko defee nag ñoom dañuy jéem a xool nu mu war a demee ëllëg ak jafe-jafe yi bu ko defee ñu xelal ci ñi nga xam ne ñoom lañu àndal ci liggéey bi bokk kon defar ëllëgu mbay mi kon nag ci waxtaan wi dinañ xool nan la jamono tëddee ci wàllu mbay mi ci fruits et légumes ak fan la war a mën a jëm bu ko defee ñu jéem a xool yan impact maanaam yan njeexital lay am ci juróomi domaine yoo xam ni ñun ñëpp bokk nañ ko moo xam ci ñiy jaay ci jeefar jiw la ak ñi koy jaayaat àddina bi ñu bari léegi dañu jàpp ne 2050 mooy objectif bi nga xam ne moom lañu war a viser te jamono jooju suñ ci yeggee ci kaw àddina bi fukki milliards nit dinañ ko séq boole ci soppiku bi nga xam ne am na ci àllam bi mën naan ko changement climatique nan lañ war a def kon ngir dimbale nit ñi ci lu nu dunde lii nag ku ko saytu xam ni jamono neexul ndax jamono jii ñu toll xamuñu suñu ëllëg ni mu demee risque guerre yi bare na mën na am ay jafe-jafe ci nu nu amee lu nu dund wala jot ci li nga xam ne bay nañ ko ba pare du ñu mën ci jot moo xam lakk mën na ko indi wala ay xeex wala bato yi am ay jafe-jafe wala feebar dugg wala mbas dugg kon yooyu yëpp nag bokk na ci li nga xam ni mën na tiital wala mën na jaxase xel yi ci ëllëg nan la war a mën a tëddee wante nag bu ñu jàpp ni am na benn yoon wu leer woo xam ne moom kese lañ war a jàll déedéet bari na ay xalaat bari na ay solution ay pexe yoo xam ne ñi ngi fi te war nañ ko mën a jëfandikoo wenn wu ne waaju boole leen ngir mën a mucc ci jafe-jafe jamono ngir tànnal sunu bopp fa nu bëgg yegg bari na nag kon ci yoon yoo xam ne war nañ ci xalaat moo xam ci politique la wala ci économie réew yi ak àddina moo xam ci société yi ni mu bindoo ni mu tëddee ak fan lañ jëm moo xam ci technologie yi yenn xarala lañ war a jëfandikoo moo xam ci loi ak règlement la ci nan lañ war a liggéeyee sunu amee jafe-jafe sunu diggante fan lañ war a toog waxtaanee ko moo xam ci environnement alam bi nga xam ñun ñëpp bokk nañ ko nan lañ ci war a tëddee jëfandikoo ko te dul ko yàq bari na ay yëngatu yoo xam ne nag politique mën na ko waral moo xam xëccoo yi nga xam ne réew yi dinañ ko xëccoo ngir jiite seen moroom wala ay xeex yu mel ni ay guerre wala yeneen règle commerce yoo xam ne mën na soppiku ba nga xam ni nit ñi fan daan bàyyee dañ koy yóbbu feneen te loolu am nay njeexital ci njëgu leen war a dunde am na yëngatu yoo xam ne nag ci wàllum économie lay jóge ndax xam ngeen ni Afrique bokk na ci continent yi nga xam ni ñoo gën a gaaw ci màggum seen économie wante loolu tamit dafa ànd ak njëg yoo xam ne dafay gën a yokku dund gi gën a cher ak lu mel ni énergie ak yooyu ba pare banque yeeg yooyu ñemewuñu di fi dugal seen xaalis ak lebal waa dëkk yi njëg yi nag su yokkoo dina tax réewu tubaab yi consommation légume gën fa bare bu ko defee li ñuy gis mooy baykat yu ndaw yi dañuy gën a wàññiku léegi da ngeen di gis ay tool yu mag ak ay entreprise yu mag yoo xam ne ñoo ñëw boole seeni doole ngir mën a léegi nangu marché boobu di ci produire li ëpp ba nga xam ne baykat bu ndaw moom dootul bokk ci programme bi yëngatu mën na jóge ci société bi li ko waral mooy croissance démographique ndax bu fekkee tubaab yi ñoom seen population mi ngi wàññiku ñi ngi gën a màgget ndaw yi moom Afrique lañu féetee te ñi ngi gën a bare te bokk na tamit ni nga xam ne moom la ñuy consommer légumes yi mi ngi soppiku ndax léegi am na ay yoon yu sell yoo xam ne ki nga xam ne dafay jënd produit wala légume moo xam légume la wala fruit dafa am
nu mu bëggee ñu mu bàyyee ko ak noo xam ne noonu la nga koy présenté. technique yu bees yi nga xam ni agsi na ci mbay mi tamit am na coppite yoo xam dina ko indi ndax léegi informatique ak ordinateur dañuy gën a jëfandikoo loolu nag dina tax entreprise yu bees sosu am ay yeneen xeetu baykat yu tollu ak jamono mën a fël. te xam ngeen ne àddina lépp règle la donc changement suy am rek évolution day am ci ni nga xamee ne moom la ñuy àttee nit ñi ci ni ñuy liggéeyee ni ñuy jokkalante seen biir wante tamit ni ñuy waajalee gàncax gi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ak yan yoon yu sell la war a jaar ba nu xam fan la jóge ak fan la jëm. tubaab yi ñu ngi ñëw ci dëkku Afrique yi di fi bay si ndaw ñi bëgguñu bay te loolu lépp bokk na ci li nga xam ni dina gën a soppi mbay mi ak machine yi nga xam ne dugg na léegi bu baax ci dund gi. risque bu am doole nag mi mën na jóge ci alam gi ndax mën na nekk soppite ci taw yi wala tàngaay bi wala xorom si wala loolu ñuy woowee impact environnemental neutre bu nga xam ne bëgg nañ ko bëggatuñu produit bu bari ci ci aar gàncax gi. risque yooyu kawe na loolu ba li nga xam ne soo koy tàmbali sa tool mën nga ko ci yaakaar mën nga ci bañ a am rendement boobu feebar yu bees mën na dugg kon nag laaj na ñu mën a gën a saytu gàncax gi ci nu ñuy aaree gàncax gi ci feebar yi mënti doon wala ci ruur gu mën a dugg ci tool yi. bi nu xoolee situation bi nag génne nañ ci juróomi domaine yoo xam ne ci lañ war a gën a waxtaane. bi ci njëkk mën nañu wax ni tool yi ñu ngi tox loolu soo ko déggee mooy dëkk yi nga xam ne daan nañ fa bay léegi dañ koy jóge di dem feneen li ko waral nag bare na mooy changement climatique mooy alam bi nga xam ne soppeeku na wala liggéey bi njëg gi nga ciy fay dafay am fu mu gën a yombee nga ne naa dem feneen yenn dëkk yi tabax yi dañoo taxawal tool yi wala ñenn ñi dañuy bëgg li ñuy bay jege lool fi nga xam ne fa lañ koy jaayee wala jafe-jafe suuf wala jafe-jafe ndox. ñaareel bi mooy coppite ci ni ñuy defee mbay mi li ko waral moom mooy coppite bi nga xam ne mu ngi am ci alam gi changement climatique wala mbay mi dafa gën a professionnel wala njëg yi nga xam ne moom la ñuy jëndee moom moo soppiku di yéeg di wàcc wala alam geeg loi yi nga xam ni dugal nañ ko ci wala technique yu bees yi nga xam ne agsi na ci jamono mooy waral coppite yooyu. ñetteel bi mooy ndonol bay mi maanaam mag ñi léegi amatuñu ndaw ñoo xam ne jege nañ leen ngir ñu xamal leen seeni xam-xam ak seeni technique yi nga xam ni ànd nañu moom ci mbay mi boole ci tamit xale yu bare sawaratuñu ci liggéeyu tool. ñetteel bi mooy mag ñi tamit seeni xam-xam ak seeni pexe ubbeekuwul loolu ci outil yu bees yi nga xam ni mooy xam ci internet bi la wala ci yeneen réseaux sociaux yi ngir ñu mën a wane seen liggéey attirer xale yi ci liggéey boobu. ñeenteel bi mooy nu ñuy wàññee yàq gi ndax lu bari ci li ñuy bay mën na nekk rendement bu kawee ca tool ba wante balaa muy yegg ci ki koy jëriñoo dina tuuti loolu ndax lenn li am na loo xam ne feebaru ruur mun na ko dal gannaaw bin ko daggee leneen li mooy fan koy dencee moo dul méngoo ak lu sell ba day indi yeneen jafe-jafe wala mbuus yeeg emballage ci muy àndal wala tamit ñàkk exploité wala lekk gu doy gën way lekk légume gi boo ko defee lu tuuti la ñuy jël ci légume bi rek jëriñoo ko bàyyi fii mën na doon reen wala dàtt wala leneen loo xam ne mënoon nañ ko jëfandikoo ngir mën a sakkanal produit bi. juróomeel bi nag mooy consommation wu fruits ak légumes maanaam soo jógee ci benn dëkk yàlla ca wàll bi di nga gis ni ñuy jëfandikoo fruits ak légumes bokkul. mën nañ xalaat ni njëgu fruits ak légumes yi dañu kawe wala tamit usines yi ni ñuy soppee légumes yi ak fruits yi dañuy tax ba nit ñi yeneen cafka la ñuy tàmm ci seen gémmiñ bu ko defee dootuñu bëggati dellu ci fruits ak légumes di ko consommer nan ko doon consommer ci njëlbeen. loolu nag dina indi ay jafe-jafe ci wàllum wér-gi-yaram moo xam feebaru jël poids la obésité wala feebaru xol ak yeneen. juróom-benneel bi nag moom mooy nit ñi dañuy bëgg loo xam ni set na te sell bëgg nañ gàncax goo xam ni liñ ciy def ci produit néew na boo xam ni produit bio la maanaam jotul sax jaar ci benn traitement wante tamit ñu xam nan lañ ko liggéeyi ak fan la jóge
bu ko defee gàncax googu war na leen mën a may wér-gi-yaram garantir leen sécurité alimentaire ba nga xam ne ku xiif di nga lekk wante tamit dina tax ba xel yi dal ci li ñu jëfandikoo fu mu jóge lii daal moom mooy waxtaan wi nga xam ne séqoon nañ ko ak soxna si déglu woon ko te mooy tendance yi maanaam coppite yi nga xam ni mën nañ ko xaar ci clients yi nga xam ni ñoom la ñuy liggéeyal.